yow alxuraan xam naa sa waa jëwey naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal moomin ndaxam yow la xamoon ci wéttal. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñoo ngi leen di nuyu ci bés bi nga xam ne nii moom lañ dëgmal muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar incha allah tey di fukki fan ak juróom-ñaar Touba ca kanam amal exposition bu am maanaa bu mucc ayibit ci lépp loo xam ne nii rek nit mu bëgg na koo xam ci Touba ca kanam bu jaaree ci exposition bi dana ko xam lu yaatu la lu yànj la waaye lu am maanaa la tunga na nag du teew ñuy nataal président Touba ca kanam yi Serigne Abdoul Fattah mi nga xam ne mën nañ wax ne mooy initiateur bi mooy réalisateur bi moom la ñuy jox sunu micro mu wax ju lenn ci exposition bi Serigne Abdoul Fattah ñu ngi lay nuyu di la ziar gannaaw nuyoo bi li ñu lay njëkk a laaj mooy fan la ñuy tàmbalee ci exposition ba maanaa bi. jërëjëf Serigne Cheikh Amar ñoo ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax fii ci makkaanum Touba ca kanam mi nga xam ne ñoo ngi ko def ci buntu kër Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi jàkkaarloog jumaay Touba ji nga xam ne bii mooy ñaareelu yoon ñu ñëw di ko fi amal yoon bu njëkk ba nag biñ ko fi amalee dañ ne woon nañu gaaral liggéeyu Touba ca kanam yi réalisation yi nga xam ne moom la Touba ca kanam doon def li ëpp ci suñu ay communication foofu lañ ko doon jëmee waaye nag jëmmi Touba ca kanam gi nga xam ne ñoom ñooy amal loolu ñoom ñooy laaj murid yi ñaar téeméer par weer di ko def fu ñu xam ñoom naka la Touba ca kanam tëddee naka la organisé woo naka la structuré woo loolu tey loolu la ñu gaaral fii pour ku fi ñëw xam Touba ca kanam ci biiram nan lay doxee waaye nag bu boobaa commission boo xam ne ña ngi koy wax dinañ waxaale lenn ci li nga xam ne moom lay liggéey bu ko defee nga xam ne di nga xamaale Touba ca kanam waaye xamaale lan lay liggéey loolu kon tey mooy objectif lii nga xam ne moom la ñu def fii ci wàllu exposition te sëñ Modou Korolo ak sëñ Mbayten jiite ko ànd ko mbokk yi ñu ko àndal yëpp ñu ci def liggéey bu am solo mu nekk makkaan moo xam ne mboolem membre Touba ca kanam yi maa ngi jàkkaarloo sëñ Modou Atta Seck mi nga xam ne kenn la ci waa diaspora bi mboolem membre Touba ca kanam yi fu ñu jógee ci diaspora bi ci biir réew mi bitim réew dañu ñëw daje si fii mu nekk lieu de rencontre bërëb boo xam ne dañ fiy savante di fi gisante ndax li ci ëpp dañuy déggante rek ndax Touba ca kanam yaatu bu mu yaatu muy lu am solo loo xam ne ñu ngi ko fi defaat mu nekk ñaareelu édition bi waaye fas yéene nañ nag bu ñu fi yàlla bàyyee muy wéy. ci diir bu gàtt bâche bi yanj na liggéey bi aussi vraiment ànd na ak professionnalisme yaakaar naa ne ñu bëri gëmuñu woon ne lu mel nii war nañ ko mën a réaliser en un temps record yaakaar naa li nga wax it ci quartier général bi nga xam ne tey day mel ne boo ñëwee màggal si ziare te yegg si woo ci exposition bi day mel ne dafa am lu lay manqué tuuti nag. waaw rawatina ñi nga xam ne nag Touba ca kanam bi leen a ñor te Touba ca kanam taalibe yëpp la ñor moo tax lu muy def ñëpp dañ ci safoo ànd ceeg moom rawatina liggéey yu mujj yi ñu mujj a def du lu mën a ñàkk fi Touba ca kanam toll ak dégg-dégg yi ci nit ñi am bu ñëwee faaw ñu yóbbu leen foo xam ne ku bëgg a xam dara ci Touba ca kanam di nga ko xam loolu moo tax biñ koy liggéey jàmpoon na waaye comme élément yëpp a ngi fi woon dañoo dajale rek composé daal di ciy génnee loo xam ne dinañ ko mën a wan mbooloo mi fii ñëw. waaw léegi fan la ñuy tàmbale dafa mel ne waa diaspora bi aussi ñëw nañ ñu nga ne la toog. waa diaspora bi ñëw nañ soxna yi ñu ngi dee toog mën naa cee lim ku mel ne soxna Alimatu Dukure ak yeneen soxna yi ñu àndal ku mel ne Mame Say Diouf ak soxna Astuwaaj mi nga xam ne mi ngi jóge ba Kayar di jàpp ci kii bi ak soxna Mame Fatou Lam at mu jot mooy jàpp ci liggéeyu waañ beeg yu ni mel mën nañoo commencé ci tableau bi nga xam ne mooy wax ci opération defar yoon yi balaa ñu ñëw ci commission yi. waaw parce que defar yoon yi moom dafa xew. kon ayca tableau bi ñu jàkkaarlool Cheikh moom mooy expliquer mooy leeral liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci ñaari weer yi ndax ñoo ngi ko tàmbalee boo xoolee démarrage le 8 août 2020 lañ ko tàmbali tuddee ko opération defar yoon yi liñ ci jot a récolté ba tey jii ñu ngi koy estimé ci 1 milliard 600 millions 1 milliard 600 millions yooyu nag li nga xam ne moom lañ ci réalisé damay njëkk a wax ci li nga xam ne moom lañ ci réalisé doog a ñëw ci li ñu mobilisé pour mën ko réaliser liñ ci jot a réalisé gis nga ne toll na ci 5,5 kilomètres de voirie d'une largeur de 10 mètres maanaam ay tali dëgg-dëgg moom lañ ci liggéey luy tolloog 5,5 kilomètres yaatoo 10 mètres am na tali bu nekk Kër Sëñ Ñaan Diop am na bu nekk yoonu Daaru am na bu nekk fi jëm pencum Kër Ñang am na bu nekk yoonu Sexaw ga tali yooyu mooy yi nga xam ne boo ko boolee da lay jox 5,5 kilomètres de largeur de 10 mètres mu nekk tali boo xam ne tali au vrai sens du mot nga xam ne pare na à 80% ay finition rek ci des incha allah bu ñu màggalee ba noppi ñu eggale ko. li ñuy wax radier submersible xam nga am na ay zones yoo xam ne ay point bas la ci dëkk bi boo jëlee fu mel ne Tokor ba
foofu jafe-jafe la woon fu mel ne station Shell ba moom waa Ageroute ñoo ko liggéey ñoo ngi li profité di leen ci jaajëfal ci ànd rajo bi nekk foofu ànd gi ñu ànd ak Touba ca kanam waaye boo jëlee yoonu Touba Ndiarème foofu kaar yi Sénégal dem dikk yi di taxaw ak boo demee ba ca kaw nga jàddal mel ne lu jëm usine Xorom foofu ñuy wax pencu Mbay Wàdd ñaari rajo yi nga fa yoo xam ne Touba ca kanam moo koy réalisé boo demee yoonu Kër Baylaat nga xam ne jafe-jafe la woon ci at yi yëpp Touba ca kanam mooy réalisé rajo yi nekk foofu oto daanu na fa ba tey donc kon boo boolee rajo yi yooyu da lay jox 2135 mètres carrés de rajo submersible moom la ñu réalisé. bu ñu ñëwee ci wàllu canalisation xam nga boo jógee station Shell ba fi nga xam ne moom la waa Ageroute doon liggéey bi ñu defee rajo bi pare Touba ca kanam moo fa tëral ay tuyaux def canalisation bi indi ko ba ci tali bi jógee quartier Mbay Wàdd ñu créé foofu benn station de pompage moom lañ bind fii benn station de pompage. jëlaat ay tuyaux yu jóge waat ci buntu gendarmerie bi nekk ci garage Dakar bu njëkk bi mu romb sapeur pompier romb buntu kër Sëñ Touba gi nekk foofu dem raccordé wu ji ak tali bi jógee Touba Ndiarème ànd nag dugg ci station de pompage bi ñu installé foofu ay pompe dugal ko ci benn tuyau refoulement mu jëm nag ci rond point garage Dakar waa ONAS aussi defal ñu ak jàppandal ci raccordement yi ñu ñëw raccordé ko ci réseau ONAS bi nga xam ne moo fa am mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko foofu bu dee lu jëm ci wàllu sëkk bi mooy fekk fuy taa bu ñu ñëwee ni ñu koy def mooy dañ koy xolli génnee ndoxum ban yi nekkoon ci suuf ak poto yi ndax boo ñëwee sëkk ci kaw rek te ban ba des fa day tax bu tawee du seey ak mbalit mi dañ koy xolli dindi mbalit mi dindi ban ba fa nekkoon ba mu set indiwaat fa suuf su bees suuf si ñoo ngi koy jëlee dëkk bi ñuy wax Ngay Mbaloo maire dëkk bi moom moo joxe espace jox ñu ci suuf sa fa ñu yóbbu fa ay pelle di ko chargé di ko indi et liñ ci indi ci ay camion lim bu bëree bëri la ndax luy tolloog 51 mbedd 30 ay mbedd 20 mètres mbedd yi nga xam ne mooy mbedd yu gën a mag ku ñëw ci dëkk bi ci ngay jaaree pour dugg lijjanti nañ ci li tolloog juróom fukki mbedd ak benn yoo xam ne bu ci nekk dañ koy tàmbalee cat ba foofa waay neex mën a jaar jàll loolu mooy li nga xam ne liggéey nañ ko ci opération defar yoon wi ci ñaari weer yii léegi nag li ñu mobiliser pour mën koo liggéey xam nga Touba ca kanam bu wootee borom alal yi dañuy ñëw borom xam-xam yi ñëw borom doole yi borom xel yi ñëw borom xam-xam ñu leen di woowee ay ingénieurs yi ñi ci joxe seen bopp ci liggéey bi toll nañ ci 42. jaayante ci ñenn ñi dañoo ñëw teew ñeneen ñi dañoo nekk à distance parce que léegi fi jamono toll mën nañu liggéey à distance toll nañ ci 42 ñi nga xam ne ay conducteurs de travaux lañ nga xam ne ñooy taxaw ci terrain yi di conduire liggéey yi tolloon nañ ci 20 techniciens yi mën nañ 100 équipe bénévole yi boo ci jiitalee Baye Fall yi gis ngeen bi ñuy gas coono biñ ci doon daj ak njàmbaar giñ ci wone ñooñu nga yokkaat ci équipe plombier yi parce que diirub liggéey bi tiwo yi buñ koy raccordé mooy tiwo yi ngeen gis nii diirub liggéey bi buñ koy raccordé plombier yi ñoo jaayante ñëw di ci jàpp. wante lu jëm ci wàllu sécurité am na lu ñuy wax am nañ benn responsable HSE mooy hygiène service sécurité kooku njariñam mooy day boot ay loxoom yorob saagam di wëndeelu di xool lu mu gis di jàpp ne lii jaarut yoon ci wàllu sécurité wàllu hygiène. mu prévenir jubbanti ne lii nañ ko tegee nii nañ ko defee neenu loolu moo chantier boo gis da ci am te chantier dafa yaatu woon am nañ aussi benn bureau de contrôle boo xam ne dañoo wax ak moom signé ak moom contrat pour mu ñëw di contrôler techniquement travaux yi donte am nañ beneen bureau de contrôle jaayante bu fi nekk boo xam ne li ci ëpp par weekend la ñuy ñëw di vérifier en même temps di liggéey à distance sëñ Cheikh ñu bari dañuy wax ne Touba ca kanam lu tax liggéey bi mu ko commencé jëli ko yëkkati ko jox ko entreprise xamuñu ne ci biir liggéey bi Touba ca kanam engagé na 12 entreprises yoo xam ne signante na ak ñoom contrat jox leen ay liggéey ci biir liggéey bi donc kon li nga xam ne Touba ca kanam ci ingénieur bi mu jëloon ICP bi ingénieur chef de projet ñu koy wax Baye Ngagne Thiam moom ci boppam mën na koo taxawu yooyu moo koy taxaw yi ci des nag dañoo recruter jël ay ingénieur ay entreprise signante ak ñoom contrat ñu yor liggéey yi suñu ay ingénieur di leen superviser suñu technicien di leen superviser kon lu tolloog 12 entreprises sous-traitants jël nañ leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ci bëree bëri sax dese nañ ay finition bu ñu màggalee ba noppi dinañ ko eggale. engin lourd yi bokk na ci li xaw a seeral liggéey bi tuuti ndax xam nga li ñu doon liggéey dafa soxla woon ay équipement yu wóor li ñu soxla woon ci ay pelle chargeuse matoon na 10 te Touba ca kanam ñaar rek la ci amoon donc il fallait ñu luyee 8. li ñu soxla woon ci ay gradeur li ñu soxla woon ci ay compacteur soxla ko ci ay tractopelle soxla ko ci ay poquelin lim bu baree baree la woon àggoon nañ ci di fay chaque jour plus de 4 millions ci location par jour location engin yi 4 millions pour mën a réaliser li ñu réaliser ci ñi nga xam ne ñoo ci doon jàpp nag jaajëfal bu baax ñi nekkoon ci waañ wi bu ma ci tuddee Ibulaay tudd ci Soxna Ndey Diop dana mën a yóbbaale ñi ci def ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi doon jàpp ci liggéey bi ci wet gu ne tolloon nañ ci 217 ñi nga xam ne ñoom lañ ci xam mais bari na ñoo xam ne xamuñu leen loolu la ñoo mobiliser woon pour def réalisation yi ñu def ci 2 mois yii loolu image yi moom lay illustré gis ngeen ne lii ay kii la ay bus en béton la yoo xam ne diamètre 1 mètre la moom la ñu traversé
ci moom la ñu traversé ci yenn points yi nga xam ne ay points yu critique la nga xam ne ay engins lourds dañuy jaar ci kaw lii gis ngeen Baye Fall yaa ngi nii ànd ak équipe plombier yi di yor liggéey boobu sëñ Abdoulahi Mbacke mii nag moo nekkoon coordinateur projet bii ñuy wax nii sëñ Abdoulahi Mbacke gis ngeen ko coordination wu defar yoon wi nga xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon doon na ci daj coono yu bëree bari lu ñëpp mën a seede sëñ Modou Boussa mi ci ñi ko doon jàppale la bokk sëñ Sidi Seck kenn ci ñi yoroon équipe bu mbedd yi la bokk Mafari Ndiaye sëñ Abdoulahi Mbacke kii moom mooy seenub donga rek góor si nga xam ne mooy donga bi li ci def mi ngi noonu kon loolu mooy première tableau bi nga xam ne moom moo concerné defar yoon xam naa nag bu ñu bëggee topp commission yi dina gudd waaye yow ñu bàyyi la nga xool. li première visite de terrain bi la boobu defe naa ne tali. waaw lii mooy première visite terrain bi nga xam ne Cheikh Bass def na ko bi ñu doog a démarrer rek ba tëral latérite bi gis ngeen sëñ Abdoulahi Mbacke mi nga xam ne mooy chef de projet bi moo nekk noonu mooy nga xam mooy coordinateur projet bi sëñ Cheikh Bass sëñ Abibou kii mooy sëñ Ngancam mi nga xam ne mooy ICP bi Mame Mbaye si laa ngi noonu ak ñeneen ñi nekk ci ginnaaw sëñ Balla Mbodj ñoo ngi koy nuyu de passage kër sëñ Ñaan Diop waaw foofu compliqué woon na ndax biñ génnee fa guy ga nekkoon dafa nekk benn déeg boo xam ne dañoo mujjoon sax jàpp ne ndox mi day génne ci suuf boo xoolee sax defoon nañ fa benn lu mel ne benn toile buñ ci laloon pour mu bloquer ndox mi techniciens yi lu ne daj nañ ko fa mais nag mujjee nañ ko réussir xaalis bi bari nag dem na fa avant ñuy lijjanti déeg boobu noonu lu mel ne lu aussi moo am yoonu Cheikh Awga da ci am milieu yoo xam diggante yoo xam ne déeg lay doon déeg boobu nag boo nit ñi dañ koy sakkee ak mbalit boo génnee mbalit ba noppi day def pax mu rëy liggéey bu mag a mag la laaj xëy na sax bu ko doole ji mate woon dañ koy pont. mais sëñ Abdou Fatah xam naa balaa ngaa sori. ñu bëri duñu comprendre Touba ca kanam liggéey bi ñu doon def dañuy jàpp ne waa Touba ca kanam ay boromi bloc daal ñoom ñoo fi daje di def loo xam ne xëy na xam-xam bu kawe la ndekete Serigne Touba moom am na lu nekk ndaxte ñu bëri umpule nañ ne. non seulement yéen ci dëkk bi ngeen nekk di liggéey ci dëkk bi créer sax am ngeen entreprise parce que am ngeen ay jumtukaay loolu yéen war nga ko boole ci liggéey bi jënd ngeen ko mais di sous-traiter ay marché ci yeneen entreprise nga xam ne déjà yéen a ngi suqaliwaat parce que liggéey bi defe naa ne rendement bi foo ko natt weesu na ko bu weesoo tali yi bu weesoo piste yi nga fi wax te defe naa ne njëlbeen gi 2 fukk lañ waxoon ne moom la ñuy def dem ngeen ba 51 donc bëri na ay retombées yoo xam ne daal defe naa ne kon lii firnde la ci ne lii ngeen mobiliser 1,6 milliard ci diirub 2 weer loolu day tekki ne mburit yi bu leen neexee weer wu jot mën nañoo yëkkati 2 milliards teg ko ci loxo yi Touba loolu it bëggoon naa nga ñëwal ma ci tuuti waaw. xam nga sëñ Cheikh firnde jaa ngi noonu xam nga li nga wax dëgg la ginnaaw diiru weer ci la ñu mobiliser 1,6 milliard li muy tekki mooy weer 2 milliards bi ñuy wax lu yanu maanaam la lu mën a nekk la leneen li ci topp mooy. xam nga dañuy wax entreprise boo mën a jël ay borom yi xam-xam a fa nekk li ñu jàng loolu la suñu 42 ingénieurs yi jàng ñooy am même xam-xam bi te am na lu ci dolleeku mooy ñi dañu ëpp volonté ndax ñi pas-pas la ñu indi ak jaayante yëg ne Serigne Touba li ñuy liggéeyal bokkut ak nag koo xam ne moom wutkatub xaalis la day xëy 8 heures ba heure de travail am matin fam yem fa la koy yemale loo ci dool da nga koy fay bokkuñu donc kon ñii ñooy ëpp rendement ñooy ëpp résultat loolu mooy avantage Touba ca kanam beneen bi ci topp mooy bu ñu seetloo gis ne Touba ca kanam ay liggéeyam day liggéey lu rëy bu ñu la waxee montant bi mu tuuti mooy ñi ciy jàpp tax jaayante yee tax ak tamit Touba ca kanam amul presque fonctionnement ndax lu mënta ñàkk rek la ñuy fay li ñu dem ba mënta ñàkk mais yi ci ëpp ñi ci nekk dañ koy jaayante boobu nag mooy li ñu Serigne Touba doon woo ndax Serigne Touba bu ñu fàttalikoo bu ñu delloo ci xasida matlabu shifa yi wax na fa wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma ñaan yàlla suñu borom xiir ñu ci ñuy xidma maanaam di liggéeyal nit ñi te yàlla tax te sax ci dàq jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi loolu nag kon mooy dëgg liggéeyu Touba ca kanam ci biir loolu lii nii nga xam ne Touba ca kanam doon na ko def jënd na ay engins commencé naa jënd ay jumtuwaay ndax jumtuwaay yooyu mooy tax même bu ñu demee ba yii jeex ñu mën di continuer ci dëkk bi di liggéey ndax dëkk bi li nga soxla ci wàllu defarum yoon dafa bari jënd nañ pelle chargeuse jënd nañ gradeur jënd nañ compacteur jënd nañ tractopelle commencé nañoo am jumtuwaay yi Touba ca kanam nag moom day dox rek comme tolluwaayu ni am bii ñëwee ndax wax nga ko léegi bi ñuy commencé projet bii 20 sites lañ jàppoon ne moom la ñuy defar projet dina am évolution maanaam dina màgg jóge fii jëm fee waaye suñu projet bi moom évolué wut dafa muté maanaam dafa soppaliku ndax li ñu waajaloon ak li ñu mujjee def loolu du évolution waaye mutation la loolu nag day feeñalaat Serigne Touba lay feeñalaat rek ak i mbiram neexut a takk. loolu jarul dellu assemblée di def rallonge wala. xam nga Touba ca kanam ni muy doxee ay liggéey réunion en permanence la ñu nekk
benn dañuy def réunion physique wala ñu def réunion virtuelle waaye jamono bu nekk am na lu ñu teg di ko traité di ko liggéey loolu moo tax léeg-léeg bu mbir yi ñëwee ne këtt ne jonn dañuy woote réunion d'urgence bu laajee ñu def virtuel bu dee du lu sensible yenn sensible bu ko laaj bu dee lu sensible ñu def physique waxtaan décanté situation bi jàll du amul lu ñuy xaar amul lu ñuy guddal beneen bi ci topp léeg-léeg nga dégg ku ne marché yi nuñ koy joxee Touba ca kanam day joxee marché comme niñ koy joxee waaye nag dara obligé wu ko ci li tax ñu di ko def mooy bëgg a am idée ci prix yi bëgg a am idée ci qualité bi bëgg a mën a am possibilité mën a tànn moo tax dañuy def ay consultation directe dañuy def ay DRP demande de renseignement de prix dañuy def appel d'offre. innovation bi la xanaa ci màggal gi 2020 yaakaar naa ne lii moom it waaw ba tey lii magazine la boo xam ne waa commission communication ñu ci jaajëfal bu baax sëñ Moustapha Mbaye ñoom ñoo ko génnee def ci lu bëree bëri ay interview wane ci ay nataal yuy wax ci Touba ca kanam nga xam ne moom tamit kum tegu ci sa loxo boo ko jàngee di nga xam dëgg-dëgg lan mooy Touba ca kanam ba gën a mën a xam noo ciy duggee ak boo ci bëggee bokk noo ciy bokkee gën a daal comprendre yow mi ci bokkoon sax pour nga gën a am lu dal sa xel boo yoree téere bii magazine bii boo ko jàngee di nga gën a comprendre Touba ca kanam. c'est bien fait. C'est bien fait. papier bu original la yaakaar naa ne bëri na ay nataal yu ci nekk yoo album baa ngi ci fin bi. social la ko album bi moo nekk ci gannaaw. mais Fata ñaari xale yi nga xam ne dañu wàcc ci liggéey bi ñooñu aussi yaakaar naa ne histoire dugg nañ ci histoire. ñooñu dugg nañ ci. ñu ngi nii. Fata ñii dugg nañ ci histoire yoonu murid ñi kenn mënatu leen cee génne. sëñ Cheikhouna Sylla ak Serigne Modou Diakhaté muy ñaari jàmbaar yoo xam ne ko Serigne Mountakha waxee woon rek dañoo shahid muy ñoo xam ne suñu borom defal na leen lu jafe loo xam ne kenn ci ñun amu ci certitude te mooy mujj gu rafet ndax kuy dund sax dund jeexagut xamoo fooy mujjee wa ma tadri nafsun maza taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut loolu alxuraan la. yàlla defal leen tawféex ñoom ñu nekk ci liggéeyu sëriñ bi ba seeni bakkan def ca ku mu ci ñun rek man ngay góorgóorlu dina ci liggéey bi waaye nag xamoo fooy mujjee donte ñi ngi ñaan yàlla am mujj gu rafet comme ñoom niñ ko amee waaye ñoom ñi ngi leen di dollee ñaanal ak di leen fàttaliku Touba ca kanam du leen fàtte jamono bu nekk. yow alxuraan xam naa sa waa jëwee naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal moom it ndaxam yow la xamoon ci wéttal